di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bakken bu ñam dund dana ñam dee lu jommul kenn loo xam ne dañuy faral di wax du jaas da nga dul xam kañ la nan la ak nak la waaye moom dana fëgg sa buntu kër moom te bu fëggee dana dugg dara du ko téye moo xam da lay fekk si lu neex suñu borom wala mu fekk la ci safante yàlla nañu ci yàlla musal njagatee dañu yeewoo xibaar bu tiis ay 4 heures du matin ñun si la ñuy yeew parce que peut-être si la ñuy def matinal mantu daf ma woo ne ma yëgoo dara ma nekk yëguma dara c'est-à-dire mu ne ma dama ne yëgoo dara ma nekk yëguma dara lu xew mu ne ma waa baax na yëgoo dara ci moom yi ma nekk non yëguma dara lu xew mantu mu ne ma waa tout à l'heure ñu daje télé ba ma ñëw parce que peut-être ma ñëwee taalu ma woon sama connexion aw ma ab jut boobu ci fajar gi ma ñëw teg sama portable message bi commencé wàcc ma choqué njaga bu ñu waxee njaboot gu kilifa gu nekk sàmm nga boroom kër bu ne sàmm nga te moom mi daan liggéey kër gii moo nekkoon kilifa gi damay jëlale Bougane parce que mooy PDG mais bu ñu waxee njiit la moom mi daan liggéey la dëgg la muy ku baax humble ku sincère ku disponible ci wàllu liggéey vocalam bu mujj bi moo ngi nii sànq rek laa koy ku ma koy dégtal wallaahi man mi ñu ciy waxtaan koo xam ne buy wax ak yow amul dara loo si jàngat ci ginnaaw lu dul ku sincère. ku sincère wallaahi dëgg la. ku sincère. ak respect bi mu lay jiital. jiital respect bi. wallaahi dëgg la. ni ma ko defalee na ko ku ne. parce que dañu wax ne comme ni ma ko waxee rek kilifa gu nekk sàmm nga te ëllëg sunu borom yoolu oustaz moom a gën a xam yéen a ma gën a xam. ëllëg sunu borom dina la laaj noo sàmmee sa njaboot. te kër gi ak njabootam daf fenne. parce que moom la ñu ko dénk. mu sàmm ko sàmm gu rafet nag ba ni muy wujjee. sàmm gu rafet weesuwul doo gis kenn ku ne moom mi gëdd na ma yuuxu na ma toroxal na ma wan na ma ab kilifteefam sànq Awa Seck la ñuy waxtaan mu ne moom mi bu ñu rombee fii ñu toog di waxtaan mënoon na ni lii leen fi andee jóg leen ngeen def li ngeen di def mais ne day ñëw nuyu leen ñu ne yéen a ngi noppal ko bàyyee na ngi si jàmm après yéeg avant korité gi dañ toog fii parce que ñun dañu toog fii tës dañ tàmm rek bu ñuy wax ñu naan dëgg neexul ñun loolu lañ koy tooñ ñoom Mamadou foofu nag dëgg neexul buñ ko tooñee ni après ma wàcc vigile bi ne ma am sachet bi ma jël sachet bi mu ne ma tijj ci biir gis ñu bind si moom yi daan yi wallaay dëgg muy jas neer bu bari billaahi dama ci ñaw samay doom ñaw ci ma envoyé ko message mu ne ma Mame Mbaye yaa ko moom bu ma remercier te noonu la ko defalee ñëpp nag ñëpp moom laa njëkkee ma nekk li ma ko defee noonu la ko def man mii di wax ak yow mu ne ma bu ma remercier waaye Mame Mbaye tamit yaa ko moom wallaay dëgg muy lay wan ne nit ki mi ngi def sax te bëggul ku ko wax bëggul ku ko wax xam nga kenn seexalul kenn lem te dafa jafe nga jiite kër ñëpp ne la gongo souvent defante lay doon wallaay dëgg la mais moom masul dox ci loolu man lépp lu may traité ci wàllum commercial moom laa koy traité parce que après dama koy noggatu ci xaalis waaw ndeysaan damay wax mu ne Mame Mbaye yaa gën a xam ne lii amul benn pourcentage waaye demal ci diw mu jox la waaw nii la ma koy waxee ma ne ko waaye déedéet il faut ma CNG la nag il faut ma dagg la mu ne ma waa amul problème ne ma waa demal ci diw dana la jox am na ci bu mujj bi presque 500 et quelques mille la loo xam ne man maa ko encaissé ci moom waaw wallaay dëgg la ci moom yàlla mi ñu tim xam ne ma sama ko wax kenn ci loo xam ne mënoon na wax ne Mame Mbaye fii ngay liggéeyee yaa ngi fi am li nga fi am dëgg la donc peut-être li bokkaam lii pourcentage bi lii ndax lii mais fekku ko ci li ma bëgg la ma defal dëgg la li ma bëgg la ma defal mu nekk koo xam ne ni wax fa dëgg neex yàlla de gërëm nañu ko de ñun personnel bi gërëm nañu ko sant nañu ko gërëm nañu ko di ko ñaanal cet bañ koo jiitu fa ñu ko war a denc di leen fàttali ne tey la 16h30 lañ ñu wax 16h30 fan la levée du corps bi ñu ngi wax ne kon parce que message baa ngi nii Ouest Foire lañ ñu wax ci mosquée Ouest Foire bi mi ngi di levée du corps bi à 16h30 à la mosquée de Ouest Foire war ko yóbbu Yoff